marhaban bikum mbara wàcc gaynde njaay gayndey Sénégal ya ca wàllu football ba fa ñoo jàpp démb Guinée Conakry fañ ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñaari bal ci dara ba tax fi mu toll nii ñoo jël paie ca seen poule ba pare dem huitième de finale yéene kaay tey presque ñoom ñëpp fa ñoo dikkaat ci ndam lu rëy di Sénégal am démb ca Coupe d'Afrique ba yaaw seetal le quotidien yéene kaay fa wax na Sénégal def na lu mësta def ci Coupe d'Afrique mooy ñetti jongante bi njëkk yëpp fa ko mbuqi maanaam fa caa am ndam ba tax ñu mujj nekk buur ca Yamoussoukro Walf Fadjri yéene kaay ak Sud Quotidien na ko lu ñuy wax carton plein ñetti jongante ñetti ndam égal Sénégal rek ko fa def de stade yéene kaay na ko moo tax ñu mujj nekk maître Yamoussoukro di buur di bummi l'observateur ne Sénégal kay fa des di nekk ilimaanu groupe ba ngeen déggee ci ne Ilimaan Njaay démb fa wane waat na dëgg-dëgg ndaanaan la donte remplaçant la fa dugg téye bal ba di duut gaañi ñett lay boole wekki waaye bi ko Sadio Mané passé bal ba Ilimaan daal fa puus benn yoon siggi xool góol ba rek làq ko ci suuf kër ga toj mooy su ñaareelu bii bi premier bii bi nag Abdoulaye Seck fa mbëkk yebbeeku ci biir camp yi ci ab coup franc boo xam ne Krépin Diatta moo ko centré moom Seck sax mooy l'homme du match entraîneur bu Guinée na dëgg-dëgg Sénégal la ñu mënoon dóor nañu Aliou Cissé entraîneur bu Sénégal na léegi nag beneen jongante mooy tàmbali ndax fi mu toll ni kuñ dóor nga toog la amatul calcul li ñu seetlu nag mooy fi mu toll ni footballu Sénégal mu ngi avancé bu baax ma ngi ko waxee ci le quotidien yéen kaay fi mu toll nii nag Sénégal boo moytuwut Côte d'Ivoire lay dajeel huitième de finale su fekkee rëcc nañ wala boog meilleur troisième groupe F tey nag ci la ñuy xam kan la Sénégal di dajeek Gambie nag démb wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ waaye ñàkk sens ak expérience moo tax Cameroun mujj leen a dóor 3-2 moom Cameroun moom sax qualifié na Algérie nag fori na neew Mauritanie suñ mbokk yi ñoom it qualifié nañ ñoo mbuqi Algérie benn bal ci dara leer la neen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njiit réew Macky Sall fa tontu ay bañam ñi nga xam ne fa ñuy wax naan njiit réew Macky Sall bilan immatériel bi mu def ci réew mi fa jéggi dayoo maanaam jaay doole yoon ba na tëdd njaaxaanaay ku far ak moom def lu la neex te dara du la ci fekk xalalu réew mi ñuy pasaree jàpp ay nit jaay leen doole tëj leen kaso muy ay prisonnier politique loolu yëpp ñuy waxal njiit réew Macky Sall njiit réew mi nee na loolu dëgg amut ca Dakar Presse nee na fii amul kenn ku ñu fi jàpp tëj kaso te politique a tax fa am ñoo xam ne fa ñuy jaxase affaire bi am ñoo xam ne fa ñu yokk yëf yi di ko gën a garaawal ca leesi ko yéen a kaay fa art moom njiit réew mi nee na ñi nga xam ne fa ñoo bëgg a taar réew mi ñooñu moom duñu am jàmm sama kanam pour muy leer ñiy wax tamit naan àq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal respecté wuñ ko njiit réew Macky Sall nee na loolu tamit du dëgg ma ngi ko weddee ca laas yéen a kaay mu ëlbatiku ci Vox Populi moom njiit réew mi ne fa xam ñoo xam ne dañuy wax naan man président Macky Sall maay sant attekat yi ñuy atte lu ma neex maa leen di contrôler daal waa conseil constitutionnel ak cour suprême ak yeneen ak ñeneen loolu tamit du dëgg faa ko weddi lii yéen a kaay na njiit réew mi tamit jaajëfal na sargal juróomi soldaar yi nga xam ne fa ñoo réer ci géej gi ba léegi gisuñ leen Le Soleil yéen a kaay na ko faala ci yokkal góor jigéen ñi moom kenn du leen daganal ñuy sëy fii ci Sénégal Aïssata Tall Sall jëwriñ ji moo ko dëggal leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na njiitaram Macky Sall tey jii ci àllarba ji bu juróom benn waxtu ci ngoon jotee fay dalal candidat yi nga xam ne parrainage bi fa leen a seppi ba tax mënuñoo bokk ci wote yi leese ko yéen a kaay ñu ko xamal yaaw seetal fukki candidat ak juróom ñooy dem ca pale ba bokk na ca Cheikh Bamba Dièye docteur Gadio Bougane Gueye Dany nag moom fa bañ nee na du dem docteur Abdourahmane Diouf nee na du dem Abdou Bara Dolly Mbacké moom it nee na du dem Mimi Touré na leen man tamit du ma dem gisuma ban intérêt moo tax ñu dem naan na ngi toog ak Macky Sall njiit réew mi pour lan Tribune yéen a kaay ne faa bëgg mu leer mbootaayu candidat yi nga xam ne parrainage bi fa leen a seppi ñoom d'accorduñ benn yoon ci ñu toxal ay wote pour muy clair su fekkee njiit réew mi Macky Sall loolu lay jéem na noppal boppam bëgg bëre bañ bëre L'Observateur na ndaje mi njiit réew Macky Sall bëgg a amal ak candidat yooyu nga xam ne duñ bokk ci wote yi jur na fi mu toll nii féewaloo ci seen biir ndax fa xam ñoo xam ne fa ñoo bañ ne gisuñ benn intérêt bu tax ñu war a dem toog ak njiit réew Macky Sall am ñoo xam ne d'accord nañ neneen fa ñuy dem te mooy yéen a kaay ne man daal ndaje mi xam nga lu ma ci jàpp gars yi daal fa ñoo bëgg a nat ay pexe ngir toxal wote yi L'évidence yéen a kaay na audience bii kay tey ca palais ba audience bu dangereux la lu nekk xaj na ci Vox Populi ne man kay faa xamul dëgg-dëgg ñoom ban dogal lañ mën a jël fi mu toll nii bokkaat ci wote yi moo mënta nekk intaha ndax conseil constitutionnel joxe na liste yi ba pare li ci kanam raw li gët Tribune yéen a kaay na opposition bi daal ku jégi ñoom ñëpp fi mu toll nii fa ñoo fas yéene ànd nekk benn ngir jëlee fi nguur ak njiit réew Macky Sall mbooleem candidat benn bokk yaakaar fañ fee war a jógee ka war a jógee ca kaso gam nekk du kenn ku may Bassirou Diomaye Faye fañ ko war a bàyyi négandiku mu def campagne ni ay moromam laaj réew mi loolu mooy yoon bés buñ ko waree atte nag ci liñ ko tuumal su boobaa ñu dem ñu atte ko maître Abdoulaye Tine moo ko wax ci point actu yéene kaay yor yéene kaay ne fa xam ñoo xam ne fañ doon wër di wax ci rajo yi ak télé yi naan Diomaye Faye mënta nekk candidat ndax fa bokk ci parti buñ tas ñu ne yooyu yaay ay borom xam-xam lañ de wala ñu ñuy déglu ci réew mi leen lañ doon wax yëpp dara du ci dëgg léegi tey Diomaye bokk na taxut ñoom ñu noppalu de léegi fa ñuy wëraat di wax ci rajo ak télé yi loo xam ne dara du ci dëgg bëgg a jaxase Ousmane Sonko ñetti candidat yam tànn Cheikh Tidiane Dièye kenn ca ñoom ci le réveil yéene kaay na man de kenn mënu maa jaxase ak Sonko kenn mënu maa jaxase tamit ak Bassirou Diomaye Faye ndax faa leen di leeral na musumaa bokk benn réunion bu ñuy waxtaane sama candidature
wala bu Jomaay wala bu keneen mësta am man daal maa ngi ak jàmm ak salaam ak Ousmane Sonko amuñ benn problème leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar moom la Walfadjri yéen a kaay xëy di ñu jàngatal Direct News na ko faala ci yokkal Amadou Ba moomu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na ko ca màggal ga ca Poroxaan ba pare ñaanal ko yàlla waa Grand Place yéen a kaay ne Moundiaye Cissé fa tontu Mimi Touré teg ko place am ci moom mi ko doon tuumal naan Macky lay liggéeyal ne na ko waxoo dëgg critique yéen a kaay moom fa jaaxle ci élection yi di ñëw 2024 bii wàllu organisation ba du yomb de ñaar fukki candidat baax na li baax nag ci farandooru Ousmane Sonko bi ñuy wax Zahra bu Ousmane Sonko xale bu jigéen boobu ñu jàppoon tëj kaso juróom benn weer boobaak léegi Dakar Presse yéen a kaay nee na bàyyi nañ ko mu ñibbi këram L'Observateur fa ñoo xamal accident ci yoonu màggal ak Poroxaan gi juróom ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan fukk ak ñeent am ci ay gaañu-gaañu info yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal jëkkër ak jabar yi nga xam ne fa ñuy sëy lu yàgg te yàlla mayut leen doom ñaareel fa ñuy jaar ci wàllu kër docteur ngir xam doom lañ leen di defal nag moom la ñu tuddee fécondation in vitro docteur yi daal seen ak xarañteef xam na nu ñuy def ba ci ndogalu yàlla soxna sa jël ëmb loolu nag ñaareel ñi ngi ciy fay ñaari millions jàpp ñetti millions 30 à 40% de réussite moo ci am fii Sénégal benn soxna nee na man biñ ma ko defalee bi yàlla defee ma jël ëmb bi ma ko docteur bi waxee faa tëb la ngaamu ko fóon ko tayu ma ko sax lépp ndax bëggoon a am doom rek ak yeneen soxna yu bëri yoo xam ne am nañ doom ci ndimbalu kër docteur ak ndogalu yàlla ña ngay nettali na yëfee demee ca biir yéene kaay ba waa ma ne li ma ci métti nag mooy si jamono jooju am na ñoo xam ne ñoom fa ñoo xam doom sànni wala ñu xam doom rey wala ñu hëmb yàqu ko mooy ne ñu mën a kott xamuñu baab gis ngeen doom wërsëgu yàlla la xalalu yàlla la moo ko jox ku ko soob kum ko may sant ko kum ko xañ doonte métti na mais sant ko kum ko may nag téye ko ak sa ñaar fukki loxo may nag téye ko